asalaamaaleykum yéen mboole maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm rawatina sama mbokki chauffeur yi di leen xamal ni waxtaan yi ma bëgg a waxtaan ak yéen yéene ñëpp jàmm rek a tax ma di ko def muy ñuy dawal ak ñuy dugg lu ci waay dégg te neexul nag ma ko baal lu ci waay du muy dégg te mu sa njëriñ nga jëriñoo man maa ngi tudd Ibrahima Thioune dëkk Touba forage su Ndiouga di chauffeur maa ngi judd 1942 dëkk bu ñuy wax Farbos département Tivaouane maa ngi jëkk a dawal oto maa ngi dugg ci oto 1957 laa dugg ci oto di def mécanicien ba 63 ci laa am permis 63 laa am permis Dakar ba fi mu toll sans borom di ma defal sutura li nga xaye mënuma koo bañ a wax naa ko jëkke bala noo yegg mooy ñi nga xaye dañuy am mérite ñu di leen ko jox dañ cee wala boole chauffeur yi ku dawal juróom fukki at wala juróom benn fukki at te mosoo nàccal nit mosoo def benn accident war ngaa am mérite ñu taxawal la ci digg mbooloo mi jox la loo xam ne dina la sagal dina yedd ña ca des ndax ca jamonoy tubaab ya boo ma saa fay assurance ba at ma delsi te amoo benn accident ñoom dañ lay woo nga ñëw ñu jox la gratification loola liñ ci woon mooy nga gën a góorgóorlu rek moo tax looloo taxam ñu di ko def li nga xam ni tey nag ci la ñu jublu moo di maa bëgg a wax nan la ab chauffeur wala mel di koy chauffeur jan la war a doon masaan naa ko waxtaan ak Matar Faye ci benn formation Matar Faye mas na ma ne ab chauffeur jan jikkoo la ma ne ko jikkoy chauffeur mooy jikkoy ku jàng alxuraan kuy julli ak kuy sangu néew mu ne ma loolooy lan ma ne ko day teewlu ab chauffeur day teewlu saa bu fa noppee teew rek dëkkatul chauffeur munoo yor oto nekk Ndakaaru mbaa nga nekk Bamako mbaa nga nekk xaay bi maanaam sam xel nekk ci leneen rawatina ñuy déglu rajo wala ñuy déglu téléphone ab chauffeur day teewlu rek booy sangu néew da ngay teew booy jàngal Alxuraan da ngay teew booy julli da ngay teew loo ci bàyyi rek da nga def leen yàqu loolu mooy wàllu chauffeur beneen bi bu fekkee ni dañoo jublu ci wàllu oto bi ci boppam ab chauffeur la ko war ci otoom bés bu xëyee ba dikk ci oto bi lim ci war a jëkk a def daa war a xëy wër oto bi bu wëree oto bi ba mu jeex mu xool pneu yëpp mu normal mu seet suufu oto bi ndax dara nekku ci muus mën na cee ne gune mën na cee ne leneen luy lore mën na cee nekk nga xay dara nekku fa nga door ubbi sa capot seet sam ndox seet sa huile nga xam ne loolu normal la nga door su ubbi sa oto dugg saa boo duggee ci oto bi ba def sa contact boo defee contact bi rek oto bi daal di commencé wax ak yow moom boo contactee rek oto bi daal léeg-léeg lampe huile dana tàkk lampe ndox bi dana tàkk dynamo bi dana tàkk air bi dana tàkk ñett yëpp dana tàkk mu ne maa ngi lay déglu ba xam nooy def nga daal di taal boo ko taalee nga daal di xool huile bi daal di fay mu wóor la ni kon huile bi moom normal mu continuer tuuti bu ko tuutee rek nga gis dynamo bi fay mu ne la kon dynamo baa ngi dox nga dem tuuti lampe bi nekkan ndox daal di fay nga xay ndox mais tam normal na parce que saa bu tàngan mbaa mu nar am problème lampe bi dina tàkk nga dogat tuuti lampe air bi fay mu won la ni léegi kat kon mën ngaa dem ndax am ngay frein nga door a jóg nag daal di commencé wax ak tali bi nag boo yéegee ci tali bi rek wax ak moom booy laata yéeg ci tali bi oto bi nga yor moom dina la wax ni nga war a def yaa ngi jóge sa kër jëm ci tali bi oto bi daal di laaj ñu lay wan foo jëm da ngaa jëm sa ndajoor wala sa càmmoñ nga di ko man kat càmmoñ lay jëm mu ni kon naa joxañ càmmoñ daal di signalé càmmoñ boo signalé ba yéeg ci tali bi boo doxee ab diir fekk sa signal amoon na resool dina daal di delloo boppam oto bi ne la kat fi nu jublu woon doog nanu yoon wu jub kon man delluwaat naa sama place boo demee te nga xam ne yoon wi nga jaar nag signal bi amatul resool moom du delsi waaye boo déggee mën a tàkk da lay wane ne la man kat delloo ma te li nga ma yittoo woon jeex na te kenn ki nekk sa gannaaw da nga koy jaaxal ak ki ngay dajeel ndax da ngay jàdd te fekk jàddoo kon da ngaa war a delloo sa signal door a continuer dem boo xisee ba war ci yoon wi rek daal di dajeeg yoon wi nag mooy ne la nag bi nga yégee ci yoon rek mu daal di commencé wax ak yow moom mu ne la man
rëdd wii ngay gis muy rëdd wu weex boo xay daa continuer dalaa daal di wax ne la man kenn du ma laal damaa sol sama yére yu tal kenn du ko tilimal kenn du yëg ci koom mooy bande bi nga gis mu continuer kenn du ko yéeg ñu ngi mel ni miir ci code de la route boo demee tuuti mu daal di lay woon benn feles daal di indi ay dog-dog yoo xay day def lu weex di dog mu daw lay jox benn feles boo xay da lay wan ne léegi kat mën ngaa génn oto bi ne la bala ngaa génn kat na nga wane ci sa gannaaw ni ko maa ngi génn xoolal li sa kanam moom wóor na mën ngaa génn nga daal di boo signalé muy la génnal boo génnee ba nga xay weesu nga ko ba nga xay weesu nga oto bi la nga ko war a weesoo mu daal di leen kon delloowaat ma dem ndax ci topp ci man xam ne yow li nga doon lijjanti ci man noppi na nga delloo ko nga dem tuuti daal di gis benn tableau bu lay wan ni la fii kat kenn waru fee jaar muy tableau xonq lay doon ñaare day am lu weex ci digg ba muy la fii bu fi jaar daf la ni muy minuit muy 1 heure muy 2 heures du matin 3 heures du matin alkaati ñàkk alkaati yoon moo tëral ni fii bu fi jaar bu fa jaar rek loolu mooy sens interdit bu fa jaar beneen boo fa jógee topp ci tali bi foo toll tali baa ngi lay wax ni la yaa ngi jëm ci montagne dina la ko won yaa ngi yoon wi nga jël kat daa dëng jëm sa càmmoñ wala daa dëng jëm sa ndijoor nga mën koo préparer wala mu ne la yoon wi day continuer parce que dafa am ci diggante bi foo xam ni am na benn oto yuy génn camion yu génn wala leneen bu boobaa stop du fa am mais dina la woon benn tableau boo xëy benn rëdd bu xonq mooy nekk ci digg bi wan la ni lii moom danger prudence la il faut nga def attention parce que camion yi mën naa génn warul génn yaa war a dem waaye da lay wan ni la na nga maîtriser sa bopp ba saa boo xamee ni ëgsi nga ji bu dee génn yow di nga mën a téye sa bopp priorité nag du loo xam ni foo ko amee rek da nga koy jël ba mu jeex code de la route daf ni priorité mais danger prudence daf ni danger prudence waxtu wu nekk ab sëfoor day ñaaw njort soo dee jaar ci biiru dëkk foo toll xalaatal gune guy daw di génn xalaatal mbaam muy dàqe xalaatal fas wuy génn xalaatal nag wuy génn lu mu mën a doon rawatina biir Tuubaa nag ak màggal gi gune yi réer rek jaxasoo geeg nit ñi nga xëy xamuñu fu ñu jëm dañuy jaar ci kaw tali bi rawatina léegi téléphone yi nga xay da ngay gis koo xay day yor téléphone man di waaxu ci digg tali bi xamul sax ni oto ngi daw yooyu yëpp yaa koy contrôler sa bopp chauffeur nag du da ngay dawal oto rek jaar ci digg tali bi rek taal dem loolu lu chauffeur bu ñu dee waxu chauffeur waxtu woo dee dem ba yàlla dogal mbir dikk ci yow a tax ñuy wax foo toll war ngaa xalaat sama pneu baa ngi toj war ngaa xalaat maa ngi am lu may bëgg a def maa ngi def lii nangam ak nangam oto bii may ñëw code de la route oto boo seen muy ñëw rek xalaatal ni yaa ngi dajeeg moom te mën naa dal sa kaw oto buy ñëw prévoir ko ni bu dikkee rek mën naa dajeeg yow léegi nag kon nag koy teel a moytu ba nga xëy doonte la oto ba moom daa dévié wut si réew di nga set nan nga war a def waaye bu fekkee ni yow da ngay yor sa oto di dawal di dem rek jël sa benn loxo di téye ñaareel ba moo di ab suba day téye ñaari loxo bi yëpp saa bu dara dikkee rek mu mën a maîtriser oto ñetteel ba mooy oto du waxtu bu pneu tojee rek nga wuti ay frein bu fekkee ni bu sa pneu tojee nga wuti say frein loolu mooy waral oto bu daanu ndax oto dama la koy misaale comme nit koo téq ñaari tànkam rek mu daanu oto bu pënam tojee fa pëne ba tojee bàyyil oto ba mu jëm foofa rek du daanu mukk waaye saa bu la xëccee ni la fii laa jëm ngay ko doo fa jëm rek oto ba day jàll waaye bu pëne bi tojee rek fa pëne ba jëmal noonu rek topp lu yàgg oto bi dina tax waaye bu fekkee ni nag oto bi pëne bi day toj ba noppi droite la yow nga ni gauche laa jëm nga xëcc ko mu jëm gauche bu bëgg a waraat ci kaw tali bi day daanu rek boo ko dee rek day daanu kooku moom du am njëriñ bu fekkee ni problème accident yi ñëw nañ ci na ngeen ma jéggal lépp mënees ko wax na mu amee waaye des na ko misaal ba ngeen xam ko ndax accident moom daanaka ne ñett koy waral chauffeur bi dawal ci la bokk tali bi ci la bokk kilifa yi ci lañ bokk ndax buur moo war a defar tali bi ba mu tege ci yoon ba ku ne mën cee jaar tali bu nekk signal ba ca war mu def ko leneen la war ca tali ba mu def ko loola buur la war defari tali bi ba benn kasis du ci nekk du am benn kàmb boo xam ne si nit mën naa ñëw di gan mu dal ca koom wala yooyu yëpp du ci am loolu moom buur la war beneen bi ci des buur la war mooy oto boo xam ni chauffeur bi day dawal ba ëgsi ci yow mu wóor leen chauffeur bi àndut ak sagoom
la la code de la route wax mooy téyel oto ba téyel chauffeur boobu chauffeur ba ànd ak sawam nga door ko bàyyi mu dem waaye suñ jamono jii nu la neex mel yor sa oto te boo ëgsee yërmande wala tolérance tax na ñu bàyyi la nga dem code de la route dafa wax ne pneu boo xam ne dafa am ay fer heure bu ëgsee fekk fa autorité daa war a arrêté oto ba droité ko mu dem wuti beneen pneu ba monté ko oto ba door a dem waaye nag maslaa bi ëpp bi ci jamono ji tax na boo dikkee rek ñu bàyyi la nga def beneen bi ci des waxtu woo xamee ni surcharge nga ci jamonoy tubaab bi boo surchargé boo ëgsee dañuy wàcc ñu surcharge fayloo leen bu ñu leen fayloo ba noppi chauffeur bi fay ñooñu ñu wàcce leen fa chauffeur ba moom dem looloo aman ca jamonoy tubaab waaye nag léegi yërmandeeg masla tax na ba nga xam ni doo mën a xam naka la circulation war a demee nit koo xay daa ci yow mandi da nga ko war a wàccaloon ba gis nga mandi dem di reer nit koo xay muy ñëw ca wóoral na leen ni oto bi moom mënu ko maîtriser waroo ko bàyyi mu jàll oto boo xay wóoral na leen mi ngi dikk waaye amuti lumière benn lumière la wala bu ngay xuuy masla ak yërmande wër nga bàyyi ko jàll parce que lu ca am yow ca ña yore stabilité ca nga bokk parce que oto bi ñëw na amuti lumière ay vayes lay tàkke wala amuti vayes yor na nit ñu bari wala camion la wala leneen kooku lu ne ci kanamam du ko gis bu ko defee nag yow nga am sa masla ba wala séer mëne wala client yi ñaan la nga ne kon man dee def waa léegi moom bu demee moom gisul dara lu mu dal moom lu ca fekk sama ba yow ca la fekk beneen bi ci des mooy borom permis boo xay daa jikki ba yàgg rek am permis musul jaar benn yoon ci jàng daa jikki ba yàgg rek mu am permis man naa am na xaritam bu ko doon won dara wala nangam ak nangam waaye xamul lan mooy oto mën naa taal oto bi rek def premier deuxième troisième waaye xamul dara loo xay waru gar la ci oto ñun ba nuy jàng oto code de la route juróom-ñaar fukki siño ak ñaar bokk la code science juróom-ñaar fukki siño ak ñaar yooyu da nga ko wax walis bala nga bala mu la atmil wala saat day gis ni yow mii lii maîtriser nga man maa ngi am poids léger le premier 4 1963 laa am poids léger maa ngi am transport en commun le 5 de 1965 laa am transport bi may passé transport ñi ma doon passé ci ma at mil conduite mooy enseignant bu ñu doon wax Ndiaye ci ma at mil bopp maa ngi fàtte def nañ 30 minutes maa ngi moom ci fàtte daa njëkk ba yàgg mu ne ma tuur yow ndax da ngaa dee ni yaa ma gën a mën code de la route ma ni ko déedéet damaa bëgg permis rek mu ne ma ba nga waxee lu mat ñett si ñoo ñeent rek laa xam ne yow at mi waaye comme danga may won ne yaa mën ko lu ànd ke rek loola man laa xaman waaye léegi loolu amul